benn journaliste moom fii dégg naa na nga def yaa ngi si jàmm sa construction bi Descos arrêté na ko léegi mun ma wax sa tur nag pour l'instant reportage naa sax ba dajeeg waa Descos. jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm yéen ñu ñuy bàyyi xel fii ci info actubuzz mu nekk comme rek ni ñu ko gisee ci ay image ñoom gouvernement bu bees bi dal di jël ab dogal arrêté mboolem sànc yi nga xamante ni rek amoon na ci Petite Côte bi maanaam corniche la jige li nga xamante ni moo di tefesu géej bi moom ci di Ousmane Sonko depuis 2018 rek moo xamle woon ni kat bis boo xamante ni yàlla dénk na ko lii di nguur bi képp koo xamante ni yaa ngi tabax ci lii di Petite Côte bi li jigee géej bi di nga ko delloo maanaam lépp loo xamante ni def nga ko ci ay milliards dina nekk lees di saytuwaat ndax foofee dafa nekk ay bërëb yoo xamante ni kenn waru ko saytu moom gouvernement bi kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dal di jël ab dogal ni kat képp koo xamante ni rek yaa ngi doon amal ay chantier ci lii di Petite Côte bi maanaam lii di littoral bi nga dal di koy arrêté na mu gën a gaawee jusqu'à nouvel ordre maanaam ban joxaat leen ci ndigal ndax kat gis nañ ni bërëb yooyee dafa nekk ay bërëb yoo xamante rek ñu bëri dañu ko yittewoo di fa tabax ay sànc yoo xamante ne ay milliards yu bëree bëri moom moo cay dem kon loolee waral ñoom rek ñuy artu képp koo xamante ne rek am nga fa sànce nga dal di arrêté boobale liggéey ndax kat gis nañ ni ay milliards yu bëri moom lañ fay dépassé di fa amal li nga xamante ni mooy ay sànce mu nekk mbir boo xamante ne rek kii di Birahim Seck dal dina koy rafetlu lool ndax kat gis na wala moom ki itam di père Abdiepa Goudiaby muy xam ne ni kat nekk na bërëb boo xamante ni kat maanaam dañ koo classé woon te gis na ni daal ay nit ñu am lijjanti ñoom ñooy koy déclassé ñoom maanaam ñooy fexe ba déclassé ka dal di leen koy jébbal ñu di fa tabax ay tabax yoo xamante ni ay millions yu bëri moom lañ fay def loole waral nekk mbir boo xamante ni daal mbir bu ko jaaxal la moom maanaam loxo bu gudd rek moo ko waral ndax foofee nekkul ay bërëb yoo xamante ni rek pour nit jot ci ne war naa nekk mbir boo xamante ni bu yomb la kon moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye joxe na dogal rek ñu arrêté mboolem tabax yi nga xamante ni rek amoo commencé woon nañ ko mu di ay chantier loolu waral na sax ñii di waa Descos mu mel ni rek ñoom yàgg duñu mbir bi benn yoon ni ki tey rek ci ngoon ñu gis ñu commencé wàcc foofee di arrêté li nga xamante ni rek moom mooy chantier yi ñoom waa Descos di ñi nga xamante ni ñooy tribunal bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum bâtiment fii ci réewum Sénégal ñu arrêté li nga xamante ni mooy chantier yi wàcc ci terrain ba ca na mu gën a gaawee defe ko comme ni ko kii di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye santaane ba tey ñu des ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi na ma amal ab ngan ni ci suba ci talaata ji fële ci réewum Guinée Bissau kenn ku ne xam na ko moom ci di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye depuis bi nga xamante ni rek teg nañ ko ci bopp réewum Sénégal mu mel ni rek dafa jël ay tukkeem yu njëkk a jagleel ko ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy ay dëkkandoo muy dëkk yi nga xamante ni ñoo frontière ak réewum Sénégal ginnaaw ba mu demee fële ca Mauritanie yu nekk première génnam jóge fa dem ci Gambie mu mel ni ki suba rek waa bi Guinée Bissau ndax nañoo am ganam muy kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir rek gën a dëgëral li nga xamante rek mooy relation yi nga xamante ni ay dëkkandoo war nañ koo am rawatina itam frontières yi nga xamante ni dañu ko séq loolee waral na moom kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ñu sukkandikoo ci cellule communication bu gouvernement ñuy xam leen ni kat niki suba ci talaata ji mu ngi war a amal ak ngan fële ca Guinée Bissau ginnaaw ba mu jógee fële ca Mauritanie ak itam fi nga xamante rek moom moo di Gambie kon rek mu mel ni moom kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey rek génnagul réewum Afrique maanaam ni ko ñu bari fooge woon ni kat day dem ci réew yi bitim réew yi Europe ak Asie bi ngir rek sàkku ji li nga xamante ni mooy ay partenaire ak ndimbal waaye dafa mel rek ay tukkeem yu njëkk daf koo jagleel ñi nga xamante ni rek ñooy dendu Afrique bi rawatina réew yi nga xamante ni ñoom la frontière fii ci réewum Sénégal jërë ngeen jëf mbokk internet avec info actubuzz bi leen di abonné te activé cloche de notification bi ngir yeneen xibaar